amatul 2 heures. Dama daya sa kanya kecax gerte tuufe nambe acake brochette piso sebo beton amatul ndax weeru koor te dama kontaan ba duma nuyoo ndax Baye Modou Kane génn naa ak man feneen fu bon, feneen fu modé, feneen fu ñàkk classe, fu ñàkk valeur. Baye Modou Kane daf maa ñëwal pantalon nee ma dafee ko mbaxane mu nekk mode korité lu kenn mës ta def moom lay def ci àdduna bi te keneen ku ko def dañ lay porter plainte te su boobaa caabi du la ubbi dara du la ubbi kot gis ngeen li tarkaal la tubay la de la ma laala te nee na ma mën naa dem ci côté bu ko neex gauche droite léegi ma sol naa tubay bi def naa ko mbaxane léegi man lan laay sol sër laay waa Baye Modou bàyyi di def lu la neex waaye s'il te plaît nag bàyyi di def lu la neex respecte ma fonk ma sa moroomu mala laa comme yow sa nawle laa ay waay respecte ma jox ma sama gën di ngir yàlla Baye Modou il m'énerve tu m'énerves Baye Modou tu m'énerves sérieux Badara Ndiaye lan la tu m'énerves nee naa sa événement bi dina wàcce ba 0 degré war nañ ko yéegal ndax temps yi àdduna bi dafa tàng nañ ko yéegal mu sedd climatiser xol yi feexal suñu dund yi jeex na taax ñu yàq suñu bonheur waaw ok dinaa ko partagé Badara Ndiaye borom Louga loo nee naa leen bu ñu korité dimanche ba ca topp maanaam bu matee une semaine dimanche boobu képp koy artiste yaa ngi juba dem Louga loo doo passe da ngay dox woo na ma Radia dama laa bëgg invité bëgg laa fayee 1 million 2 millions mu ne ko man artiste bu mel ni man li may laaj seer ma pour nga am ma sax problème la ku wedd laa borom taw feex ma ne ko 1500 boo mënee fay ma ko non 1500 dafa tuuti mënuma laa fay 1500 boo mënee 1 million ma ne ko te million tiitalu ma bu dee français fa j'aime bien bëgg naa lool Badara Ndiaye bu ko defee nag incha allah korité bi ñu ñëpp dinañ fa anglais ku ci mel ni daaro amul paas xam naa ni ci man la ko nar a wékk pour ma yóbbaale ko mais xam naa ne mu koy jéem a làqatu rek dem daa demaat ndax daf may yàqal ay ca am na kuy woote allo oui papa ngeen dangaa seetaan sama émission bi waaw léegi Tawfekh laa sant lan la ma kañ laa mës a sant Diouf papa musuma sant Diouf man Tawfekh laa sant bi mu juddoo ba tey xoolaata sama extrait de naissance Radia Tawfekh bu la neexee sax ma dindi feex bind Radia taw bu la neexee papa nga sant Tawfekh intéressant ma à plus ndeysaan borom Tawfekh dama kaa bëgg ba man bàyyi naa ñëpp ndax moom sama papa bàyyi naa ko sama yaay jàpp naa ko sama xarit bàyyi naa leen suñu waa koñ bàyyi naa leen ñu ma juddaloondoo korok fee si hôpital ba bàyyi naa leen ñu ma deewooloondoo tamit bàyyi naa leen lépp ndax Tawfekh waaye sama bëggal ci moom dafa mel xamu ko seedi koko taw im di laa taw naka xale yi taw im di laa taw ane sama maam Ndey Rama im di laa taw ay ca taw kañ ngay taw waaw ma la sa seedi koko bi Radia Tawfekh ali taw I love you waaw ma la goxoon day xam waram kees I love you si ma lekk da ngay do ni nga waxee taw borom Tawfekh yawat da ngay làkk français je ma la gën a bëgg nga ni oto bi taxaw na dégg loolu ak xaalis bi non man na dama laa bëgg te yàlla tax da xaalis taxul ma bëgg la mais même bu ma amee xaalis tamit bëgg naa même boo ma joxee oto tamit bëgg naa mais alal taxul ma bëgg la xanaa ay oto moo tax ma bëgg la ak sa teraanga yi nga def moo tax ma bëgg la bëgg intérêt laa si jiital moo tax ma bëgg la ma nopp la sopp la neera ma waa neera ma dinaa ko indi suukaru koor mais bu dee jox nga ma naa ko yóbbu ndax aw ma xaalis I love you lu du dëgg waaye sama xol sedd na Tawfekh nu muy glacé sama xol bi lan la ak nu muy waxee ne mu Radia chéri koko madame Tawfekh yaa fi nekk yaay sama aawa ñaare ñetteel émission bi fii la yem damaa kontaan ba damaa tàng ayca mbëggeelu intérêt ngay am foofu dama kaa bëgg ndax intérêt bi la bàyyi naa ko woy yasa damoda kanja bayla gina cebu jël ama
dama daya kanya kecap gerte tufe nambe acake brochette piso se